Bah, tu vois, le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous. salaamaaleykum mbokk yi seen soppele seen xarit sëñ Fallou Dieng soldaaru Cheikh Ibra ma ñëw yéen tey fii nii ci suñu site bi di Thiowli Sénégal ngir fas yéene laabirante ak yéen ci xew-xew jamono ak fi nga xam ne fi la jamono toll. maa ngi ñaan yàlla yàlla doon ci suñu réew mi jàmm te réew mi jàmm rek fi xet ndax ku gis Cheikh Mountakha Mbacké Bachir ni mu ci doxee ak waa réew mi ñu xam ne moom jàmm dong ko yitteel te nag. lu dul jàmm ko gën waxuma la sax mbas mi waaye xoolal coow li am rek ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi mu amee nga xam ne xale yi ak ndaw ñu commencé jug di yàq ni mu defee ba jàmm amaat ci réew mi ñëpp nekkaat ci jàmm mu pare yëkkatiwaat 50 millions joxe ko ngir maanaam jàppale ko Macky Sall ngir mu jàppale ko ndaw ñi loolu xam nga ne ku bëggul jàmm doo ko def ndimbal nag na ca fekk loxol borom kon ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu te gën a am éducation te xam ne yàq ak maanaam di def loo xam ne ak nag su noonu la defarul am réew am ndaw day jàng bu jàngee pare day ami teggi ndax sëñ bay yax daan wax ne amub yaree tax ñu teggee ndaw fi suuf teg ko ca kaw di ko teral waaye ñàkku beree tax ñu teggee mag ca kaw teg ko ci suuf di ko caw kon nag yar ki teggin lu mu may wut du ko xañee kon nañu xam ne bu histoire amatee wala mbir am maa ngi ko wane ci suñuy xol wala ko si ñu làmmiñ waaye bu ñu yàq ndax yàq ki amul njëriñ ndax bu ñu yàqee li ñu yàquwaat yépp ci ñun lay dellu si te ñu maytu cat ndax cat kat dafa nekk loo xam ne bari na nit lu mu yàqule cat ak ko yàqal moo ko yàqal kon nag ndaw ñi dee leen moytu bu baax a baax tey moytu coow ba ci mbirum Ousmane Sonko mii yàlla mën naa dogal mu nekk président waaye bari na ci ay mbiram yoo xam ne cat jiitu na ko ci xëy na nag suñu borom mën na ko dimbali ba yu bëree soppeeku ci moom man nag awma baax wala habitude di wax ci ay làmb ak ay politique ndax wax nit ñi lu leen jëriñ ci seen wér-gu-yaram ci seen wërsëg ci leen yàqal moo ëpp njëriñ dugg ci ay làmb wala ay politique wala ak yu waaye ñun nag ay citoyen lañu am nañu droit gis leen ci réew mi joxe ci suñu contribution mais pas nag naan lii am wala lii du am wala nangam ci nangam parce que loolu mbiru yàlla la daan ko def nag ay jamono ñëw ci ay làmb ne diwee daan wala diw dina nekk roi des arènes mais dañoo dem ba xam ne loolu wax nit ñi seen soxlay bopp wax lu leen mën a jëriñ wax lu leen mën a dimbali moo gën fuuf naan di way daan di way nekk président di way nangam parce que boo ko waxee mu nekk après lan nga ci am après lan la lay jëriñ askan wi dara kon wax nit ñi sa wax boo leen mën a jëriñ baa wax leen ñaan gu leen mën a jëriñ baa wax leen seen rawaan baa wax leen li nga xam ne bu ñu ko defee am ndimbal ci seen dund moo ëpp njëriñ loolu fopp te nag nit dafa war a xam boppam nit ku baax day xam boppam xam sa bopp mooy tax nga xam li la war xam li la warul Sëñ Tuubaa ñett yi ku nekk war na ko bàyyi xel Sëñ Tuubaa nee ne bu gëm-gëm dee nekk benn rek nit ki ne fexe ba gëm boroomam nit ku baax du gëm boppam day gëm yàlla mi ko sàkk Sëñ Tuubaa tekki ne boo xam-xam nekkee benn fexeel ba xam sa bopp as góor day xam boppam mooy tax nga xam li la war xam li la warul xam li nga war a def xam la warut a def xam li nga war a dugg ak la warut a dugg mu ne beneen bi ci des mooy nit bu fekkee ne am day benn ci yow fexeel ba mënal say mbokk man bu dee benn fexeel ba mënal say mbokk as góor day mën li mbokkam mënal boppam mënal mbokki jullitam kon ndaw ñi man yéen a ma gën a intéressé parce que yéen a yor réew mi bàyyi leen seen xel ne réew mi yàgg ci seeni loxo lay mujj kon li ñuy war ci réew mi nañ ko def muy góorgóorlu fexee koo defaral suñu bopp fexee koo tabaxal suñu bopp te ñaan yàlla musal ñu ci cat akum ndog ak musiba ak balaa ndax fii ñu toll nii tembe li nekk ci réew mi bëri na de jamonoy moytu la nekk jamonoy fagaru la nekk ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci seeni biir bàmmeel te xamuñu ko te catit man ko bàyyi xel te moytu ko te wuti lu koy dindi man nag li ma ciy maye mooy waxoon naa ko démb ak barki démb ci sama site internet nee naa leen képp koo xam ne mën ngaa am fukki déggi sump ak benn maanaam fukki leen sit ak benn fukki puso ak benn soo ko amee nga def ko ci ndox jàng ci fukki fatiha ak benn fukki salaatul fatiha ak benn sangoo ko benn yoon soo ko defee suñu borom mën na laa dimbali musal la ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa benn bi ci toppit mooy képp koo xam ne mën ngaa fexe ba saa boo xëyatee bala ngay sëlmu wala bala ngay naan di def dara nga jug jawale ci dus ba wut lu toll ci litre ndox jël sa ndox moomu noonu galaxndiku ci turaat ci biir ndox mi galaxndikuwaat turaat ci biir ndox mi galaxndikuwaat turaat ci biir ndox mi ba muy ñetti yoon nga jël ko sangoo ko képp ku koy def ku ne rek suñu borom dina la musal ci cat benn ba ca toppi nag képp ku bëgg a mucc nga xam ne doo seytaan du la mën a yàqal jinne du la mën a yàqal rab du la mën a yàqal musiba ak balaa di nga ci mucc
fexeel ba boo jullee ba pare dina jàng ñeenti lixlaas muy xul wallaahu ahad soo ko jàngee ñeent da def ni tifli sa maggum ndeyjoor jàngaat yeneen ñeent tifli def ci sa maggum càmmoñ julli gi nga julli laataa nga julliwaat diggante bi maanaam insha allahu rabbi dara dootu la fi mën a yàqal te di nga mucc te diggante boobu ngay julli ba ni nga julliwaatee tisbaar maanaam jibril maanaam malaaki mi nga xam ne mooy malaaki mi roccu roo du fi roccu sa roo te doo fi gis dara loo xam ne loo naqari lay doon ci sa wàllu dund. lamb ji am le 4 avril nag bëri na ay wax bëri na ay coow sëriñ si ku nekk ngi génn man xaw ma bés lañ ci jublu xaw ma luñ ci jublu waaye loolu amul njëriñ man ba ma koo defee dem ba ci yàgg xam ne lii amul njëriñ yëfi xale la nit ku am xam-xam dëgg-dëgg am na yoo xam ne détails yoo xam ne bu ci dugg waaw parce que li ñu war a def mooy nañ diggal mbër yi ñu wuti gàllaaj donte ñoom ñu ngi koy def waaye fexe mucc ci cat ndax cat bu réewul semmal. Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.